Hmm? amagoo ñaareel tons. waaw amaguma ñaareel. amagoo ñaareel waaye nag mën nga wax ci saw mbokku góor yi nga xam ne dañuy takk ñaareel te duñ tàggu seen jabar waaw. waaw loolu moom rafetlu ma ko quoi parce que dama rafetlu mooy ëllëg boo fi jógee boo fi bàyyi xaalis wala nga bàyyi fi kër après say doom ñooy am problème wala xam nga wala sa jabar bu xamee yow mi da nga takkoon jabar tàgguwoo ko defoo ko ëllëg bu ñuy miiras day indi problème comprendre man loolu moom ànduma si moom waaw loolu waaw moom démb la ñu gis suñu benn tata nee jëkkëram moo ko takkal ñaareel mu jël kër gi toj vitrine yi jëkkër ji tamit daal di génn ñëw fekk loolu am mu jël fauteuil yi ci kër gi daal di toj rajaxe loolu noo ko gisee tons. loolu ma ko gisee mais ku góor ki moo mer rek ku jigéen ki moo njëkk a toj. moo njëkk a toj waaw ku góor ki wan ni ko yow mënoo yàq man maa la dàq yàq xam nga mais loolu moom du jëmale réew mi kanam loolu moom du bon exemple moom nit moom da nga joxe bon exemple te jigéen tamit wujj tamit waru leen ko bañ tamit yàlla moo ko santaane yàlla moo ko sant ñaata jabar nga am. man benn jabar laa am xanaa doo am ñaar. man ñeenti kay laa bëgg léegi looy xaar. non amaguma lu ma koy kii sama yu bàyyi xel sama yu. non c'est que dama bëgguma sonal samay doom quoi dama bëgg bàyyi ma sama këru bopp ba gérer xamante ni doo ko takk benn mais yow takk jabar di loué fii di après ngay sonal sa bopp sonal say njaboot loolu tax waa